mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jëy production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex ay ca jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi amaat kontaante di amaat mbégte bu baax a baax mbokk yi tey fii ñu ngi fii ci Kër Massar ci daral bi mbokk yi seet si champion boo xamante ne nii ndaanaan la ci làmb comme ni ma leen ko waxee saa su nekk muy Gouye Gui mbokk yi mu doon bëree le 26 janvier bii ñu génn muy dimanche bi passé Ama Dia production woowoon ñu foofu ci diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Boy Yëmbal diir gi nga xamante ne Gouye Gui toog na ko ci làmb ñëwul gisuñu ko muy 8 ans yoo xamante ne toog na ko làmb gisu ko mu defaat retour mën nañ ne marqué na retouram ci làmb ndaanaan bi nga xamante ne moom lañ ko doon woowee wala champion bi atteindre na retouram ndax keroog ku gis Gouye Gui macha allah gis ko ci étape gis ko ci forme bi nga xamante ne moom la indi keroog préparation bu macha allah la def kon war na ne moom kon tëddul woon di nelaw am na lu mu doon préparé macha allah bi mu ñëwee yàlla defal na ko ci loolu mbokk yi noonu laay nuyoo sama Serigne Cheikh Abdou Karim Mbacké mu Serigne Fallou maa ngi koy siyaar bu baax a baax ku ne xam ne lundi la woon li nga xamante ne mooy Kazu Rajab bi macha allah ñu ngi ñaan lépp loo xamante ne ñaan nañ ko fa yàlla suñu borom defal ñu ko tas ko ci àdduna bi yëpp macha allah noonu laay nuyoo ñi nga xamante ne nii mooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci loolu hôpitaux yi ñu ñaanal leen suñu borom fëgg seen bopp ba ñu mën a génn foofu ñi nga xamante ne ñoo la caabi féetee ginnaaw yàlla na saa borom teggil leen nattu boobu ñoom aussi ba ñu mën a dellu seen i kër ci seen i njaboot macha allah mbokk yi comme ni ñu ko waxee rek tey Gouye Gui la ñu seet si ci daral bi gis ngeen booba léegi ambiance bi war nañu fépp dugal na ñun xam nga wane ne moom fi mu dëkk wala fi nga xamante ne fi la nekk jàmm rek la fi wane kon champion bi dañuy waxtaan ak moom bàyyi ko nag mu nuyoog ak mbokk internet yi seen Lutte TV macha allah ñu dugg ak moom ci waxtaan bi Gouye Gui champion maa ngi lay nuyu. waaw baata auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi sadri li waysir li amri waxlul uqdatan min lisaani yasfaw qawli maa ngi leen di nuyu yéen tamit di leen nuyu di leen ziyaare di nuyu ñu ma fekk fii di nuyu waa daral bi di nuyu Jinne di nuyu Xayta di nuyu waa daral bi yëpp nag di nuyu daral bi yëpp di nuyu ñu fi mbooloo bi fi teew quoi ak nuyu nga koy jaaral si turu président Seydou Sall di ko jaaral si di nuyoo pa bi ñu toog si mbaara muy Baba Thielaw ñu ngi koy nuyu di leen ziyaar di nuyu mbooloo bi yëpp ñu fi toog ñëpp di maa ngi leen nuyu daal di leen ziyaare. Gouye Gui balaa maa ñëw ci préparation combat bi damay ñëw Gouye Gui 8 ans nga toog ci làmb bëree woo nga daan fi ay champion yoo xamante ne ci làmb toog ci dynamique de victoire Gouye Gui dafa dem dëddu woon làmb nekkoon nekkoon ci lan. waaw daanaka maa ngi ñëw si làmb rek mais bàyyi ma woon làmb daanaka gars yi bëri dañu yaakaaroon ni ay problème ñoo ma jëlee làmb ja wala ay mais dara taxul woon ma jóge ci làmb ja daanaka lu waral loon cat la woon rek ndax maa ngi woon di entraînement tey sama boy yi ku si préparé combat ñoom Jinne muy ñoom Xayta comprendre nga képp ku si préparé combat ñoo koy préparé ndoo daanaka maa ngi woon di daas di fanaanal quoi xamoon naa ne bés du ñàkk si bés xamoon naa ne yàgg lii dina ñëw quoi li moom xalaatoon naa ko te maa ngi ko si doon bàyyi xel waaw maa ngi doon bàyyi xel bu baax a baax a baax. gëmoon nga bi nga toogoon diir bi nga toogee noonu 8 ans yooyu bëree woo yaa ngi doon entraîné yaa ngi doon jàppale say boy comme ni nga ko doon waxee mais gëmoon nga retour bii. gëmoon naa ko ndax noonu li laa xam lamb laa tarbiw lamb laa def moo yàq sama temps moo yàq sama lépp man xamoon naa coono du reet borom loolu moom chaque jour dama ko doon tëddaale ñu ko doon yeewaale ba pare lu lamb doon bañ du ma ko woon def li ma toog 8 ans bëréewu ma lu lamb doon bañ du ma si dugg ba ma nekkee mbër li ma doon def loolu rek laa continué woon ndax xamoon naa ne yàgg damay ñëwaat
donc nit ñi nag am na ñoo xam xamuñu ko woon quoi ñoo xam Sénégal moom dañ gaaw a gisé quoi bu ñu gisee nga nekk si beneen jógee gis la nga nekk si beneen yoon rek dañ naan non sa waaye nekkatu fa mënatul fekk nag ndog si yoon la bokk bépp Haalpulaar yi nee na batten mu ñël foog alhamdulilahi rabbil alamin lu laa la waxoon waaw bépp loo munti gis mu am ay ndog mu jënteelam bànneex la te nag ndogal bi nangu nañ ko lool nag bañ yàlla tegee ndogal bi nangu nañ ko de wallahi nangu nañ ko li mu la mujjee woon wax rek ndogal bi dañ kaa nangu masàllaa nangu nañ ko ànd ak ànd seeg suñu mbokk nag suñu mbokk seetaan nuñ ñu suñu am di jàmm seetaan nuñ ñu ñi nekkal ñi bokkal daral bi fii tamit seetaan nuñ ñu ndax ñi bokkal koñ tamit seetaan nuñ ñu quoi waaw daanaka Kër Massar yëpp si jàpp sama retour bi nii te am na li des si kanam moo ëpp sax incha allah. am na lu des si kanam. lu bëri sax. yéen jàngat nga ci def. jàng dama see xam aduna xam si nit tey sama toog bi ma toog bëriwuma li dama see xam quoi xam naa si aduna xam naa si nit xam naa si am xam naa si ñàkk xam naa si wéet mais noonu sëñ seex rek laa leen wéttalu ko sëñ seex rek laa leen wéttalu ko ndax sëñ seex moo doon wax képp ku bëgg a xam sa bopp na nga def sa na nga jël sa néeg def ko xarit donc sama néeg laa defoon sama xarit quoi yàlla xam na loolu xamoon naa ne yàgg day ñëw ndax damaa ñeme woon naa wéet quoi Youssou Ndour nee na nag Youssou Ndour am na lu mu wax si wéet quoi nee nañ xaw ma waaw ku yoonu bànneex boo si nekkee bu ragal wéet gis nga yoonu bànneex boo si nekkee bu ragal wéet ndax boo ragalee wéet doo bànneexu mais wéetaay boobu ngay wéetaay moo lay wan ngay mun a xam fi ngay jaar ngay mun a xam fooy teg sa tànk ngay mun a xam diw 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 ba keroog yàlla def jàmm. nga ñëw sa retour ñu jox la Boy Yeumbeul mu doon daanaan boo xamante ni moom tamit ñu ngi koy encouragé bu baax naan ko làmb noonu la ah sa yoon a ngi ci làmb yow ndaanaan nga waa Yeumbeul gëm nañ la keroog macha allah mobilisé nga loolu rek ci am solo ah làmb nag noonu la victoire la match nul défaite loolu mooy làmb kon ñu ngi koy encouragé bu baax a baax naan waa Yeumbeul nañ ko jàppale bu baax a baax ndaanaan la de champion la Boy Yeumbeul macha allah préparation bi ñu jox la Boy Yeumbeul préparation yi Boy Yeumbeul ak préparation yeneen combat yi nga xamante ne moom nga daan jël la mooy différent. waaw daanaka dama si nuyoo bi sax dama see fàtte si nuyu waale Boy Yeumbeul quoi di ko balu ak ndax sama mbokk taalibe la ndax moom waaw sëñ Babacar la gëm te man signature wax naa ko man sëñ Babacar si rek laa gëm waaw man Haalpulaar laa Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy suñu sëriñ waaw ñun ay Haalpulaar lañ dawuñu si dara te ay Cheikh Omar moom lañ gëm moom lañu bëgg moom lañu wóolu moom lañ xam comprendre nga. ña nga lay siyaare nag Boy Yeumbeul bu baax di la ñaanal jàmm di wax ne defet bi yàlla na fi mujj yàlla nekk sa mujjanteel defet saa yoo bëri xalaa nga bëri suñu waa ikiri bu dee suñu waa ikiri daal lay bëreel yàlla nañ la daan mais bu nekkul suñu waa ikiri yàlla na defet bi mujj fii ndax tamit macha allah fi nga jóge métti mais waxoon naa la signature ba fi ma jóge moo gën a métti fuuf fi nga jóge Boy Yeumbeul yow si ay defet nga toogoon man si ay victoire toog 8 ans bëriwul kon maa la gën a soxla quoi mais nag yàlla na yàlla defal la jàmm Boy Yeumbeul maa ngi jégalu nag maa ngi lay balu ak di la baal ak man macha allah ndax champion nga borom baax nga benn yoon dépassé woo ma ko quoi nag maa ngi lay ñaanal jàmm di wax ni combat bi daal préparation métti na trop ndax sama boy yi bàyyiwuñu ma si jàmm ñoom jinne ñii nii bàyyiwuñu ma si jàmm de combat bi avant ba après lépp ñoo ko nekk gis nga ni ñu nekkaatee nii avant la woon ñoo ko nekk ma ci jàppale booy bi dama koy sant dama koy gërëm jàppale na ma si combat bi lool li ma mën ak li ma mënul xam-xamam dooleem am-amam bañ ne suba la combat bi xaalis bëri lañ fa indi nañ fa ay bidon duulin ay meew ay saaku ceeb lépp ration lépp lañ fa indi barki yonente bi waaw kon nag yàlla mi am seen fay yàlla fay leen ñoom tamit waa daral bi tamit indi jox nañ ma lu mot ay 300 000 400 000 ñu ngi ko jaarale si ñoom mbayka comprendre nga gars yi sama waa koñ tamit ñoom Bamba ñoom jiili xoola jox nañ ma lu mot xaalis bu bëri na ma mbër préparé kon nag lamb ji dafa am fu ma ko tegoon quoi lamb ji dafa am fu ma ko tegoon macha allah lamb ju metti la woon nag ndax lamb ji ku toog 8 ans bëre woo ba waree bëre ji dafa war a am nooy bëri jee mais wetu écurie bi soxla ko écurie bi da ngaa soxla mais weetu ma sama gars yi ñu ma si wéttali mbëri yi wéttali ma si waa daral bi wéttali ma si waa koñ bi wéttali ma si comprendre nga dañu ma see wéttali lool moo tax wéetu ma si te man du ma ragal ndax xam naa kerek ba nga ñëwee écurie ba lu ma la wax man lamb damaa judd rek commencé bëri grand combat man grand combat jaaxalu ma man yàlla xam nit ku nekk dafa am ne la yàlla di bindee man yàlla moo ma bindee noonu man grand combat jaaxalu ma mukk grand combat drapeau bu ñu mës a teg jël naa ko loolu laa la wax de drapeau bu ma mës a bëre jël naa ko mosuma perte drapeau depuis mbapat nag ba arène waaw. da nga ma ne woon drapeau donc da laa jig yow fu ñu teg drapeau rek da nga koy jël mu mel ni moom nga confirmé tey. waaw drapeau dafa ma jig surtout drapeau promoteur maa ko moom drapeau bu ñu tuddee promoteur kooku maa ko moom. sa secret la sama secret la. wallaay talaay bañ ko tuddee promoteur laa xam ne maa ko moom. mu ngi kër ga. boo ñëwoon kër ga moom la fa way drapeau yu bëri. wallaahi drapeau Pape Abdou Fall mu ngi kër ga drapeau Fallou Ndiaye mu ngi kër ga.
drapeau macha allah drapeau yi bëri nañ fi quoi mais nag du sama jàmbaar du sama mën-mën yàlla la ak nit ñi man mënu ma dara de xaw ma dara man maa dama taxawoon si géew ga di bëri rek mais yàlla gars yi. mel ne li ngeen signature keroog. li ngeen def seen signature tàngal ko jaay seen combat mu mel ne bi ngeen ñëwee loolu ngeen bëri parce que ku nekk dane du ma arrière ak moroomam moo tax combat bi bi nga ñëwee arbitre bi sifflé nga may ko temps yéen ñaar ngeen ñaan combat bi. argaay waaw ndax combat bi nu mu déroulé la quoi ba ñëwal ni combat bi nu mu déroulé la combat bi dafa am nu mu demee woon boo yëmbal si defet la jógee nag combat bu métti la bëre mais man xam naa te nee naa ko xamoo ma xam nga yaa ngi woon signature ba nee naa ko wallaay soo ma xamoon doo ma jël ndax xam naa ne xaw ma dafa yaakaar maa ngi daral fii di lekk si yàpp comme daa nga di topp gëbër karaay di topp yookal yi comme daa nga di ànd ak ay këwri pour moi maa ngi fii di ànd ak ay këwri di yookal fekk Ibrahima daf maa jox ay yenaat ma yookal yenaat ba ne kekk Ibrahima mu ngi da nga koo teg xel ba daan ko nag parce que nee na boo ñëwee nga ne xaritu Baye Ndiaga booyam bi boo yëmbal benn booyam bi muy fanaanal affaire yooyu noonu parce que bi ma ko déggee micro moom dane non sa waay day teg xel rek mais ci teg xel nga daanee boo yëmbal affaire lamb la mais li ma ko doon wax nag ba si Baye Ndiaga bi comme nag si ma ko doon wax si Baye Ndiaga bi dafa am ndax Baye Ndiaga maa ngi moom ñu ngi préparé lamb depuis nawet Baye Ndiaga mu ngi may fekk dine ma lekk moom xam na li may daj lu ma 3 mois maa ngi dine maa ngi jinne bii mais moom xamul la te Baye Ndiaga xam na ko xam na la. waaw Baye Ndiaga nekk ak moom. mais la moo tax Baye Ndiaga moom leeralu ko. Baye Ndiaga xam naa ñàkkul. ñoom la. 3 mois maag booy bi ñu ngi Dinia. muy taw mu ñuy fekk Dinia ak booy ñoom Valérie ak booy ñoom Zagob comme daa nga ak booy ikiri bi yëpp ñu fay nekk ndoo muy taw suñu kaw ñuy ñibbisi di tawte suñu kóol di tawte booy bi na ma mbër nañ si ne rek. barki Rasulaay mbër combat yu mu fi préparé 4 combats yu mujjee préparé bi ñu ko préparé ndoo maa ngi toog sama ruko rek ñu koy préparé ndoo maa ngi moom matin soir nag comprendre nga moo tax ba combat bi taxawee boo yëmbal nee naa ko xamoo ma boo ma xamoon doo ma jël boo xamoon fi ma jógee doo ma jël damaa soxla ba yàqu te xam naa ne bëri bu ne si man maa leen dàq bëre ñoom maa leen dàq bëre maa leen dàq xeex maa leen dàq géew te balaa nga doon xam loolu yàlla mi ma tiim bu dee match mi doon bëre keroog Jokkel. match Pereira. match bi dugg keroog Kër Massar daan Jokkel. loo ci bëgg Aziz Ndiaye boo doxee combat bi ma duma la daan la match yow. match Pereira. wala Tafa Mbër. Tafa Mbër wala Giri 2 Giri 2 sax moo gën a barki borom ngàcc laa la gëj a Giri 2 dama koy daan. avance bi fi ñëpp a bàyyi nga yow koy Giri 2. non ragaluñ loolu Giri 2 laa lay wax wala ñun duma ko daan ko. nga ne lu leer la waaw barki borom daaru Giri 2 laa lay wax Giri 2 sax bëggatuma sax match Giri 2 laa bëgg Giri 2 mi taxaw télé bi di wax naan ay général demul jël sa avance Giri 2 man yow laa wax yaa ngi may xool maa ngi lay xool internet laay waxee bu ñu ma joxee suñu combat barke Rasulullah ma def la Giri 5e waaw tous waaw. Giri 2 Maodo. Giri 2. Maodo laa ma ko joxee. ah Maodo booy bi dugg na sa mbojum ah. waaye si tànkam si caay bi laay dugg nga naan lii wóor na yàlla. ñooñu man foofu laa bokk man si foofu laa bokk si ñoom waaw si ñoom laa bokk man si ñoom Giri 2 laa bokk man bokk man si booy yi nii de ay booy yi nii yëpp maa la njëkk a bëre maa la gën a xam làmb maa la gën a yàgg si làmb te man dafa am nu may bëree man damaa ñor xomb te làmb ji macha allah dama si am ay jàppale gars yi seetaan nañu ma benn yoon mais Giri 2 lekkal avance bi waaw ñun dawuñ loolu de ñun dawuñ loolu Giri 2 lekkal avance boo ko lekkee. Abdoul Aziz Ndiaye ak lay dégg Ilimane Lo ak lay dégg Fallou Ndiaye ak lay dégg. ma ne Aziz Ndiaye yow la ñuy woo Alburax yow la ñuy woo borom avance yi gaaw yi Alburax yow la ñuy woo borom moto yi borom oto yi borom waaw Fallou Ndiaye tamit ñu ngi koy woo ñu ngi wax mu tëgg suñu combat Fallou Ndiaye tamit borom baax la dinañ la seet si nag drapeau bi nag dinañ la ko indil waaw Fallou Ndiaye bàyyi sa xel dinañ la ko indil Amadia ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ndax yow tey yàlla moo waxoon yaa may indiwaat si làmb Amadia ñu ngi lay sant kontaan nañ ci yow trop bi bu baax. ñëwal ma ci combat bi balaa ngaa sant tey di nga sant ba doyal combat bi arbitre sifflé na nga ñaan mu ñaan ngeen dégloonte foofu lan ngeen doon dégloonte ak li ngeen waxoon ci signature bi. ndax mbooloo bi topp sama ginnaaw man dama doon jëloon décision adduna prix pédar si kawam. te moom bu ni ma def bu ko defoon kon laa ma di def 1 minute bu riposté woon ma riposté ni ma riposté xam nga maa dox si kawam moom ba léegi gisoo ko mu dox sama kaw laa ma lépp maa ko def. maa bëre maa xeex maa daan moom daal doon dagaase ay coups ak arbitre di prix mu arrière loolu lañ ko digal. moom dañ ko ne mu ëmb cumbukaayam moo tax mënu fa jóge. ëmb cumbukaayam mu ngi noonu ëmb cumbukaayam mu dox si kawam
dama dox si kawam ëmb cumukaayam bu ëmbee cumukaayam te bàyyi ñemewul lu muy def du am ndam loolu maa la ko wax mbër bi gars yi si supporter yi si porte avant plaqué bi daa jël coup wala. avant plaqué bi non instant boobu noonu avant plaqué bi ba mu amee comprendre nga dañ daw ma ak moom dafa daw di dégager droite ma juyee ak moom bu ko yéeg mu génnee sama loxo bi ma daw def rotation daw jàpp sama loxo si ngembal ndax man damaa mën a bëre gars yi ñu ngi naan man plaqué laa mën wala mboot mais yàlla mi ma tiim li ma mën si bëre wanee gu ma ko. mais li nga ko daanee noonu xalaatoon nga ne di nga ko daanee nii. da doon gën a ñaaw dama ko doon xar jéppe dama ko doon yenu yàlla mi ma tiim gis nga combat bi dafa am nu mu demee woon ci man mais gis nga bu doon baay bi yi ñëwaat nga xool. mais bi mu simeekoo yow nga simeekoo est-ce que xalaatoon ne booy bi moom maa ko ëpp doole bu ma ñëwee rek dama koy fetal man xalaatuma loolu man depuis signature laa xam ne maa ko ëpp doole signature bi yow yaa ngi fa woon depuis signature ba ñu fa eggee ne taj laa xam ne kii maa ko ëpp doole maa ko gën a pare ndax bokkul quoi ñun dañuy liggéey ñun dañuy entraînement duñu ay mbëru média duñu ay mbëru wax ñun mbër yi ay jëf soog a nekk lañ nekk liggéey ñàkk jërëñu mooy turu écurie bi barki Rasulullaay ñun duñu ay mbëru wax quoi ay mbëru jëf lañ waaw fu mu nekk nii moom jëf rek moo fi des. mais keroog nga def mobilisation bu am solo Kër Massar gépp génn kenn tesul keroog mu mel ni retour bi moom lii rek lañ ci doon xaar quoi mobilisation bi nan ngeen ko liggéeyee fii. c'est que mobilisation bi boo gisee mu demee nii man gars yi dañ ma xam nga kuy topp mbapat topp ko arène mu jékki-jékki toog bëreewul da lay metti tey sama papa yi toog tey daral bi fii ñëpp ku mu dajal damal dellu làmb ja ñoom ñii nii chaque jour paa bi woo ma fii ma toog mënuma dellu làmb ja say morom ñoo fa nekk comprendre nga ndax loolu dañ moo xam nañ sama qualité quoi xam nañ lu ne si man xam nañ sama qualité xam nañ ne man mii nii nii booy mënuñu ma te li ma def si làmb booy xaajuñu ba def ko man nekkul champion nekkul dañ maa diwu mbër mi de diwu mu ñu ma mbir mi de damaa dem jaayante bañ jox ma ko dama toj Kër Massar mbapat dama ko tëj ferme ba gaa yi ne ma mbër demal arène yàlla mi ma tiim laa lay gëñal ñii nga gis yëpp mbapat lañ ma toppee du arène ñii yëpp mbapat lañ ma toppee man dama doon jóge fii nii jóge entraînement dem mbapat dimanche la gaa yi dem làmb ja samedi laay dem foofu man kese dimanche la sama waa koñ di ñëw yëg ni mbër finalu na wallaahi amul lu mu jëlul si mbapat trophée bu nekk jël naa ko làmb académie fii Père Birame Ndiaye bi mu fi defoon sa koñ mu tëgg fa làmb dafa dem Pikine dafa tournoi gaa yi jël ko waaw gis nga mu dem Thiaroye dafa tournoi am ku ko jël mu dem Jaxaay mais ba mu ñëwee Kër Massar ñoom ñëpp laa dajale ñëpp laa daan te mbapat na rek ngembu mbapat laa leen daan jëm bëre ma sax ngembu arène ngembu mbapat laa leen daane man damaa tar bi làmb damaa bëre ci làmb ji ba tas waaw te li ma bëree mbapat bëriwuma ko arène am naa si yeneen clé action de serpent dafa guma ko dafa guma mbootu loxo dafa guma kay mëkk suusal dafa guma xar jépet dafa guma ko barki baram daan waaw loolu leer laa lay wax dafa guma bësale dafa guma ko poobal guma ko poobal paa bi moo ma jàngal poobal dafa guma ko wallaay talaay li nekk fii daa bëri lool waaw moo tax nag suñ combat bi ñu jëm booy fils de BM di nga xam ne yem nga de barki Seydina Muhammad di nga xam nga yem nga lool fils de BM. mais ndaanaan ngeen di bëril de fils de BM bëri na bu yàggul dara ci lampe production jour bi caatu waala di bëreeg Tafa Leer jour boobu moom moo bëree combat spécial bi ndaanaan la ci bëree xale bu mën bëree la te nee na loo leen waaj doyul de. boobu ngeen ñuy nangul boobu nga ñuy nangul boobu ngay xam ne jine nag fu mu nekk nii man na barki Rasulullah dégg nga sa waay lu mu wax loolu du match amical la ñun barki borom. da ngay neexal jinde bu ndaw rek jinde bu ndaw moo la gën kii moo la gën a xam ne am na combat. barki Serigne Ulundu laa lay giñal kooku bu ñu ko jàppee dañ koy duma daan ko. guy gi am na jine xam nga maay guy gi jine ngi loolu lu mu la war a jàngal. da ma ko wax ne mu guy xaw ma dafa am jinne mais waaw loolu doo ci ko leeralaatal. waaw ndax boo gisee ma ne la jinne guy gi dafa am guy am jinne tey man na laa tudd guy gi laa tudd te garabu guy day am jinne baa ngi nii boo yéegee doo yéegee da ngay daanu demu bu fi ñëwee dañ koy jomal. léegi bëre nga ak boo yëmbal. yàlla may na la ndam guy gi fan la jëm ci làmb. Gris 2 rek laa jëm. Gris 2 na nga préparé te xam ne incha allah daal sa kaw laa jëm soxla ma beneen booy nag si Gris 2 laa teg sama bët di xam ne man làmb ji dama see bokk dama see am cër man booy yi mënuñu ma ëpp ñu ma fit ëpp ñu ma doole. ëpp ñu ma boole feneen fu gën a yomb foofu. Gris Maodo yombul de. foofu laa bëggee Gris 2 laa bëgg foofu laa bëgg. bëgg ñu lu yomb. Gris 2 barki Rasulullah Gris 2 yow lañ soxla Maodo Malick yow lañ soxla ñu def la Gris 5 maa la ko wax. wóor na borom daaru
waaw ñun dafa am fu ñu teg suñu bët quoi ñun roi bi lañ bëgg indi Kër Massar roi bi lañ fi bëgg indi ndax booy yi mënuñ ñu ëpp ñu doole ëpp ñu mbooloo ëpp ñu fit ñun ay tapet de ñun ay net ko bandum lañ ay xaal pulaar lañ waa daral lañ dañuy yéekool dañuy gëbët dañuy maasi barki borom daaro fii si rek xotti dañuy firi ni bàcc waaw dégg dañuy yéekool dañuy gëbët dañuy nëgësal waaw bu ñëwee mbokk yi gars yi ikiri jëf soog a nekk ikiri Fodé ikiri jëf soog a nekk mbokk yi ñëwaat na tegaat na beneen paa ci làmb ay ndaanaan rek fa ne ay jinde bu ndaw ñu ngi fa Paul bu daaru mu ngi fa guy gi ak yeneen champion yoo xamante ne ñu ngi ikiri jëf soog a nekk te dañu bokk ci làmb na leen làmb bàyyi xel bari na champion yoo xamante ne tey ay champion yu mobilisé lañ te ñu ngi fii nañ leen promoteurs yi nañ leen jàppale Alburax Baye Ndiaye ñu ngi la ciy woo yow tamit aussi Fallou Ndiaye Elimane Lo borom le 1er février ci diggante ki nga xamante ne mooy Petit Lo ak Brise de Mer numéro 2 mbokk yi loolu combat la de njarndeem waaye nag ñu ngi jëm tamit ci beneen bés boo xamante ne ni muy le 9 février Dieye production moo ñu ci woo ci combat espoir Karbala Menga Mboro Bouba dina fa laale ki nga xamante ne mooy Bour Sine ak yeneen daanaan yoo xamante ne ci bés bi macha allah na ko ñëpp waaj bés la boo xam ne bésu làmb la te làmb rek moom moo ciy gagné damay ñëw nuyu góor gi ñu waxtaan ak moom yaakaar naa ne làmb ji sax wala mbër est-ce que doonoo ko ci moom mu wax ñu yaatal ñu lu bari gars yi ñu teewlu nag te déglu papa nuyu nañ la. maa ngi leen fay ku nekk ak turam ak santam kontaan naa ak li ngeen ñëwee fii ci bis bi te man nag fekkoon pulaar laa gën a dégg ak olof bi leerul kon nag maa ngi sant yëpp maa ngi leen gërëm yëpp Kër Massar ak département Kër Massar yëpp ñu ngi leen sant ñu ngi leen gërëm ñu ngi leen sant bu baax a baax maa ngi sant xale yi yëpp maa ngi sant mag yi Kër Massar ak mbokkam ak lu mu umb yëpp maa ngi leen sant xale yi nag wax dëgg yàlla xale yu baax lañu yaru la ku ñu am fit la ñun jaar nañu lu bari bire nañu mbir yu mag yi ñu gën a bari ñoo bokkoon saal te xam naa ñu bari man ak ñoom Balla Gaye ñoom Aline Sey Daouda Fall Aline Fall Mayoro Fall Mohamed Ali Gora Seck ñoo bokkoon saal bu jëkk mbappat moo am mbir bu nekk bu bi nga xam ne biñ koy xam ci mbappat ngay feeñe ta boobu Pikini ñoom Papa Gueye mag Moustapha Gueye ñoom Alassane Diakhaté Ndiouga Dia Birane Koumba Sadio Camara ñoo ñëwoon jógee Fass ñëw tey fekk foofu Boy Niang Balla Beye numéro 1 Mbacké Ba ñu fekk ñu foofu Pikini fanaan bëree ba boor set bu ñu entraîné ba pare dañuy dem kii nu mu tudd buur géej bi déedéet du tefes ala wala du Pikini géej kii waaw taa boobu fi laa wax Ngar Mbos rek moo ci nekk bi ñu entraîné ba dem géej bi ñu nekk foofu amu yi taa boobu dara amul foofu ñu fekk ñu romb foofu Double Less ci entraînement foofu ñu romb Mor Fadam ak ñoom Sa Kajoor ci géej bi guddi ñoom laa saane ñu fanee ci mbappat yi boor set mbir nag boo yoo kool ci mbappat nga koy xoolee foofu lay génne ku mun biree foofu nga koy xoolee gis nga boobu guy gi mbir la mun na bire dëgër na yaru na am na mbooloo am na fit kii suñu jarbaal la suñu sel la jinne xale bu ndaw la ku mun bëree la ñu ngi commencé nag ñu ngi soog nag xamuñu fuñ termination fu ñu yem kon fu ñu nekk nii tant que bu ñu teeyee nii ak leneen lu ñu jàpp nii Kër Massar yëpp mbooloom Kër Massar yëpp ñoo ko umb kenn ci ñoom bu amee combat commune Kër Massar kenn du taxaw kenn du des te mbir nag day am mbooloo moom gannaaw yàlla ak yonent bi am nañu mbooloo xam naa daral bi ak dikk bi yëpp bëgg nañ la
bis bu ñu génnee fii dem stage bi yëpp ñuy jaay fii ak nekk ci oto yi ak leneen yëpp dañuy génne ci tali bi yuuku def ñaan kon nag yéen dañu kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax li nga wax ni Baye Ndiaye ñoom Albura ak ñeneen wax dëgg yàlla bi ñu jàppalee jëlee xal yi bu soobee suñu borom foofu lañu gis biré kii ku may biré nii biré wuñu kii du biré bu fekkoon diñu jàkkaarloo kooku dafa tagoon ñu jàppante ñu doorante boobu ngeen xam moom mbir la mbir balaa nga xam ko ngeen biré normalement ngeen jakaso nga foofu la biré feeñe fekkee jakasuloo yaa ngi daw ak leneen kooku biré feeñ kon victoire bi yow bëggee woo ko nii da nga ko bëggoon ñu bëree benn temps bu yàgg biré normalement bëggu moon loolu damaa bëggoon ñu jàppante ñu biré bu nit yëpp xam gis ko xam moom mbir la parce que boo gisee ma jàpp ko su ma jarbaal la su ma lépp la boo gisee ma jàpp ko moo ko delluwal ci lamba ji wax dëgg yàlla xam naa mbir la façon bu mbiree nag dem mun. est-ce que am na lu mu jël ci yow ci bëree. man. waaw. yàlla yokkal sutura bi. yàlla yokkal sutura bi. yàlla yokkal sutura bi. yàlla yokk sutura bi. fi ngeen bëgg a dem ak li ngeen yaakaar yàlla eggal leen foofu. ay xale yu ndaw ngeen. ay génération da ngeen nekkante ay li ngeen tolnante loolu moo tax ngeen jàppante fi nga nekk yaa leen mën a jàppale moom fu mu nekk war na la jàppale képp ku nekk dana jàppale keneen kii li ngeen ka fa ngeen avancé Kër Massar commune la te mbir Kër Massar yii la ñu gis ñii du mbir légal du mbir koñ du mbir neneen mbir Kër Massar yëpp département Kër Massar département la mbir Kër Massar yëpp bu ñu indee victoire indi wu ñu fii ci daral bi indi wu ñu Kër Massar foofu la ñu indil li si des nag tant que fii lay sonne fii lay xëyee il faut victoire bi mu ñëw kadi mu indil leen fii Kër Massar yëpp lay indil mu ñëw fii ci ñu ma tàggu woon kadi mu bégal leen ñun yëpp bég nañu daral bi xale ak mag ak jigéen ak góor yëpp bég dañu bég nañ ci moom nag yal na ko yàlla yokkal ko loolu yàlla mu am victoire bu ëpp li te dañu bëgg mu am combat bi nga xam ne xam nañ kooku day taxaw mi nga xam ne téye boppam moo xam nag góor lay jàkkaarloo góor ak góor bu njëkk. d'accord nga ci combat bi mu bëgg a jël Gris 2 d'accord nga. xam nga fu mu nekk nii xale mooy fekk mag ci kaw balla bu ma laaj ta balla bu ñu ko boolee ak Yékini foo de fan lay balli moo ma woo maa ngi toog bu ne ma rakk mu ne suñu doom bi lu ma biree ak Yékini loo ci xam moo ko balla mun naa daan Yékini mu ne lu tax foo teg foofu moo ko Yékini moom dafa taxaw du avancé balla moom xale la day dem xale mag bu kesee mag xale moo koy fekki foofu man ta am na jamono fu ñu toll xale bu ñu rombee dañu romb bu demee bu yàgg xale yi bu ñu tey foofu la ñu fekk ñu romb ñu bàyyi ma foofu léegi fu ñu nekk nii bu may jog sax damay sampal ko mu jog lu ma mun léegi xanaa lamiñ kese dara desuma jara ngeen jox nag kontaan nañu ci yéen trop li si des nag continuer leen da ngeen continuer Fodé borom bës bi foog moom mënu maa ñëw fi te du ma ko jox bu wax de kii mooy toj bës bi mais nuyu naa. siyaar naa leen maa ngi nuyu di leen siyaar yéen ñëpp di rafetlu seen teewluwaay fii di kontaanee li ngeen ñëw fekk ñu fii parce que tamit amaana man sama jëmu bopp laay waxee su ma ñëwee ngeen mun ma seen si kanamu mbër wala ngeen seen ma ñu ay daw si ginnaaw mbër amaana ñoo juddundoo Daaru Misal ñoo fi màggandoo parce que da ngeen ne boo yëmbal la juddoo man Marine yëmbal laa juddoo wante nag lépp lu mun a xew waa daral bi ñoo ma yónni woon si ginnaaw mbër suñu président Seydou Sall ak kilifa gii di comité de sage ñoom ñoo ma yebaloon te tamit mbër luñ mun a seek dañoo nekk fi ànd bu rafet mbër mënu la sax xeebal sa tour famille loo munta am day ñëw bokk ak yow foog naa bi combat passé ñaar nit nga njëkk a tàllal micro muy Paul bu daaru xayta mi fi toogoon léegi moo stop foog naa ñoom ñëpp kàddu yi benn la du xeebal nit dara te nit nag fas mun naa génn si kër ndànk du teemu fanaani fu sori comprendre lii mu am
xaaj bi sax gisoo leen ko mbooloo bi moom xaaj bi gisoo leen ko amaan nu ñu génnee ak gëj a génn moo indi jaxasoo bi mais li desoon si yoon bi yëpp waroon ñoo fekk stade bu ñu fekkoon stade du doy comprendre nga nit ki nag lépp loo am sa bës rek yaa ko leble dañ la ne nit bu sa jour dëj réeree xool ko sa jour xew comprendre moom moo toll noonu parce que xeebul kenn parce que boo demee gaale mbër ay xale yu ndaw ngay fekk muy àndal parce que rakam yi nii bu ñuy sonn si moom moo ko leble di sant tamit waa jëf bu baax parce que ñun buñ demee écurie ba yàlla ak ñaar ñi ñoo tax parce que ñii lañ bokkal koñ mais buñ fa ñëwee dañuy fekk ñu suudew ñoom ñëpp comprendre nga ñoom ma xam nekk suñuy grand ñoom Ball ñoom Garga ñoom Papis lépp lu ñu yëkkati ñii ñëpp lu ñu yëkkati ñooy dawandoog ñoom Bamba kii Bamba benn gaanam Casamance la jóge keroog armée la nekk daa dagg paasam wut autorisation ñëw kon loolu moo ko leble tamit di sant waa daral bi bu baax parce que fu ma geesoo ne leen mbër ñu ne ma am dawal yóbbul ko kon loolu du man du moom mais moom moo ko leble nit ku nekk si jëf ngay fayeeku tamit di sant waa daral bi bu baax di sant waa Daaru Misal képp koo xam ne damay yàqule nga ñu ngi lay jégalu bu baax boo yëmbal tamit ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm fils de BM nag na waaj waaw na waaj moom sama jëmm leeru la yow jour combat guy gi bi la booy tingee maa la aate boo demee nga laaj sa papa booy buy xam na si dara bi la booy tingee si buntu stade yow maa la aate xoolal sama kanam bu baax yaa ngi so xoolal yeb nga nag déggoo ma de yeb nga nag mboob nga yeb mboob boo yebee mboob nag doo yor almet mboob nga yeb boo yoree mboob doo yor almet tamit man nag leen rek laay ñaan waa ñëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla nañ yàlla yokk sutura waaw yàlla nañ yàlla jàmmal xale yi nekk suñu ginnaaw tuutànk yi nii daw topp suñu ginnaaw yàlla na leen yàlla sàmm parce que ñi ay xale lañ gis nga leen ay xale yu ndaw lañ topp suñu ginnaaw paa yi yebal ñu si ñoom ñu nekk ay xale bu baax ñu toppal suñu ginnaaw topp suñu ginnaaw fii am nañ fi ay kilifa Buuse yi Pape Buuse mooy seen kilifa Seydou mooy président daral bi kii mooy comité de sage lu may wax si daral bi yàlla ak jëmm ji moo tax mu ne yaay sama doom kii mooy doomam mais man la yóotu teg ma si kanam ne ma lépp lu daral bi war def demal leen comprendre yéen tamit di leen sant bu baax seen teewaay parce que gis naa yëg-yëg bi daal yàlla na leen yàlla sàmm tamit waaw lu fi jub rek yàlla la neex lu fi jubal tamit maa ngi jégalu waaw sëñ Fallou mbër ñu bàyyi la rek nga waaw ñoom jine dañuy ñëw xayta day ñëw maalum no gabatal karaay gabatal ñapaatale bu maalum jine day ñëw ñoom jine day ñëw wala ñoom ëma wala bama yaa ko fa am mu ngi baax jine kaay gëbat karaay rek kaay gëbat karaay yi joxal sa waay joxal jine mu gëbat maalum na jine dañ koy seet si parce que lampu bi ko tëgg macha allah kooku suñu partenaire la jine dañ koy seeti waat ko jubaa ngi ni abu jubaa mu ngi nii borom fora gëbat karaay yi abu maa lay siyaar waaw delloo siyaar bu baax sax ni jaay ban yëg-yëg nga waaye kontaan continuer kase amul leneen billaay walaay neneen lamb daa tëjoon quoi mais lamb ibbeeku na lamb mu ngi door a ibbeeku waaw champion bi guy gi lu leer laa wax booy nañ takkaat ngembali te xoolal takkaat sulaat tànk yi gën a dëju xam ne dëjooguñu quoi mbëru mag bi ñëw na quoi benn instant quoi sama mbokk yi nañ ko xamandoo waa Fora waa Diamaguène waa Seras waa Guédiawaye xam nga waa 50 waa Pout waa Thiès ba waa Waalo ba waa Fouta ñëpp nañ pare xam ne xam nga mbër gaale ñëw na quoi ñun ragaluñ loolu quoi benn instant quoi bu xaayee rek ñor na ñun amul lu ñuy jëlee ñun luñ nam xool duñ ko toggantu sax dañuy xool rek mu nekk benn instant quoi ragaluñ quoi benn instant quoi pare leen nag yéen ñëpp de mbër mu pare woon pour tekki ngeen moom nag na ko takkaat bu yeboo mu ñoraat ko bu mu dëgër suul tànk yi ñame jam-jam yi xam ne bu xaayee rek ñor na mbër yi fi doon mbëran taanu yëpp ba doon ay mbër ñu ñoo leen def ay mbër te nanguwuñ feeñ télé nag quoi image bi nag xoolal mbër moo tax ngeen am ko wax quoi benn instant quoi maa ngi jégalu nag bu loolu nag xam nga star naa quoi am na solo mbër ñu bàyyi la rek nga tàggatoo waaw temps bi li ñu amoon ci temps saa yi mu ngonaat mat na waaw li may tàggatoo moom mooy sant rek lay tàggatoo sant di sant yàlla bu baax a baax a baax di wax ne combat bi du sama jàmbaar du sama mën-mën du sama dara yàlla rek la ak gars yi ñoo si jàpp waa daral nag laay njëkk a sant comprendre nga sant naa waa daral lool sant naa waa daral sant naa waa daral sant naa waa daral sant naa sama gars yi waa koñ wa sant naa leen ñoom jili baax daat balaak arafat sant naa ko bu baax a baax ñoom Balla ñoom Maxam ñoom Yakel ñoom booy almuuda yi sant naa leen bu baax a baax ñoom Bamba ñoom Koña ñoom sant naa leen quoi sant naa ñëpp sant naa ñoom Pa Thielaw jàpp nañ si ñoom Seydou Sall ñoom Samba Korom ñoom Bañugu ñoom Pa Ablaye Mbaye comprendre nga ñoom Mabal comprendre nga ñoom Mamadou Sarr
gàll combat bi ñëpp gaa yame Mamadou Sarr maa la ko waxoon Mamadou Sarr ba alaaji Paate jàpp na si combat bi Mamadou Sarr sant naa la gërëm naa la ñoom Kepson ñu ngi fi ñoom Ba marxaban comprendre nga ñoom Amadou Ba ñoom Seydou Sall daral bi daal ñëpp jàpp nañ si ñëpp jàpp nañ si ñoom Cheikh Omar ñoom Buña ñoom Maxam ñu ngi nii ñoom Pape Julde sant naa la gërëm naa la Julde sant naa la gërëm naa la Julde ay kaar yu bëri la ma may Mor Cissé ay kaar la ma may comprendre nga macha allah sant naa leen gërëm naa leen yàlla mi am fay yàlla na yàlla fay leen Mor Cissé bëggee naa la bu baax a baax bëggee naa Pape tamit maa ngi koy bëggee di wax ne Adama Sarr jàpp na si combat bi Adama Sarr may na ma xaalis bu bëri Pa Tubaab jàpp na si combat bi Pa Tubaab drapeau bi dañu la ko indil Adama Sarr dañu la indil drapeau bi incha allah gaa yëpp jàpp nañ si daanaka ñi ma woowoon ñoom Bada Mbodj ñëpp ñëw nañ Assam Diatta comprendre nga ñoom daanaka ñi si jàpp ñoo bëri te du ma wax ba pare nag te sant ma sama waa dëkk waa Fuuta yi Xalpulaar yi sant naa leen gërëm naa leen sama dëkk yaay waa Mbaala comprendre nga sant naa waa Ari Funna sant naa waa Ari Funna sant naa waa Daaru Salaam Jeges waa Añam sant naa leen bu baax a baax si làmb ji sant naa leen waa Njum bu baax a baax Daara xale be sant naa leen waa Daara xale be waa Mboye waalo Cerno Abu Dee allunu seedi mi yi golle ma mashallah yo Allah junnu balɗe ma kawabu de sant naa mbooloo bi yëpp kala mbiyo mbiyantene mbeɗa yettuma mi ceelaaw naaɓe waa ceelaaw jàpp nañ si bu baax pa ceelaaw mu ngi nii ceelaaw xalwaar comprendre nga sant naa daal Fuuta bépp waa Dagana maa ngi leen sant gërëm naa leen waa bokkul Cerno Xamadu lii sant naa la gërëm nañ la wallahi tallahi gis nañ taxawaay mashallah jour combat ba almuure dañaa wàccee ay kaamil billahi wal kitaabi sant naa Cerno Xamadu lii sant naa ko bu baax a baax waa Wakaam ñoom seen nuuru aan sant naa leen bu baax a baax a baax sant naa waa Lagros sama rakku yaay xaalis bu bëri la ma may maire lii xaalis bu bëri la ma may waa Thiès ñoom Mamoudou Sy Thierno Mamoudou Sy jàpp ngeen si combat bi sant naa leen bu baax gërëm naa leen sant naa daal képp kuy jàppale mbër képp ku nga xamante ne gàmmu imam Pa Basum bi ginnaaw le 8 la Thierno Mamoudou Basum Thierno Basirou Tall moo fiy ñëw maa ngi ciy woo ñëpp nag di ci woo ñëpp di wax ne gàmmu gu mag mooy am si dëkk bi suñu sëriñ moo fiy ñëw suñu sëtu sëriñ moo fiy ñëw kon nag yàlla lépp luñ si ñaan yàlla na yàlla nangu ñaan kooku mooy Cheikh Oumar Kodda Adama Aïssa Elimane Siré Demba Ali Mukhtar tooroora saxal waar waaw bëggee naa ñëpp ko Seydou Nourou ko Seydou Nourou Cheikh Oumar noddi fami Cheikh Oumar wi min komi tanum Cheikh Oumar min Nourou jibini min Nourou ko Cheikh Oumar jibini wallahi oɗo ceerno Masiru Muntaga ɗaha Cheikh Oumar o woni Cheikh Oumar o woni Cheikh Oumar o woni Cheikh Oumar ande e ñalama hande kanko woni Cheikh Oumar kanko lomti Cheikh Oumar waaw léegi damay tàggatoo moom waaw ma tàggatoo sama yaay maa ngi tàggatoo sama yaay maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm suñu waa kër sama mag yi dañ say jàpp ñoom Ayda Faye dañ say jàpp ñoom Kajata ñoom Jeenaba ñoom Fat Séeréer comme naa ñoom Awa ñoom Abi comme naa nga sama mbokk yëpp jàpp nañ si ñoom luuti comme naa nga ñoom luuti mbay ndonga jàpp nga si Alpha jàpp nga si mbay ndonga fàttewuñ la Alpha bëggee nañ la bu baax maa ngi nuyu ma fi yaa gëbër kara bi yëpp nag képp ku ma limul sa tur rek ñoom Malick Séeréer ñoom Maxam ñoom Ménager ñoom Njool borom fas Ali Bandas Ali maa ngi lay bëggee bu baax a baax ñoom Seydou Ba ay Bayal ay ñoom Bayal ay ñoom Njool yor fas yi ñoom Sambel ñoom Kepson ñoom Juba ñoom ñaaña laa may victoire bi ñaaña laa ko may ñaaña bëggee macha allah waaw am na solo mbokk yi lii la woon lii lañ leen indiloon fii ci Kër Massar ci darab bi mbokk yi seet si le grand champion Gouye Gui macha allah gis ngeen kàddu yi am na solo waxtaan bi am na solo macha allah Gouye Gui ñu ngi lay félicité bu baax a baax ci ndam li nga xamante ne moom nga jógee mbokk yi di encouragé ki nga xam ne mooy boo yëmbal naan ko làmba noonu la demal nga defaruwaat te xam ne làmbaa gi sa kanam mbokk yi ñu ngi jëm ci le 9 février. Dieye production mbokk yi nag moo ñu woo ci combat bu rëy combat espoir ci diggante Karbala Menga Mboro mbokk yi combat spécial bi drapeau Lirou Diane la ambassadeur de Guédiawaye mbokk yi muy Bouba ak Boursine mbokk yi loolu na ko ñëpp waaj bésu làmb la na ko ñëpp waaj macha allah loolu day am solo mbokk yi di leen jox dig daje ci beneen champion ci beneen daanaan ci seen Lutte TV jërëjëf. mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulaye Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mbor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante
Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex